nag moom ma liggéey sa bopp directeur domaine maire Pikine ci Dakaw jàmbaar man ki dem damaa leen di ko seeti ñu ne ma dafa ñëw ba dugg ci bureau bi àjjuma jot mu ne tey du ma jullee fenn Sëriñ Tuuba coowal kër maamam nag réew mi lépp lu ñu am jox nañ ko Sëriñ Tuuba Cheikh Mourtala boo ma sama gis nga yow coowal ngeen kii ak dara bi da ko topp ci ndey ci baay waaye lépp lu na Sëriñ Tuuba waaye Cheikh Abdou Mountakha bi ñu ko lool teel leen a boole nga téye Mamadou Gueye jàpp Mamadou Gueye jàpp ne ko sëy ak baati xal xuloo naa taw te ay seen yëngu Moodu xam nga sëñ bi xam nga moom itam ñu ngi nii ñëw ànd ak délégation bu bari geer sax ña ngi koy teeru ci ne mu war faa dem waaye daf leen ni nañu déglu ba mën a dugg ci moom it ñëw na mi ngi nii toog sëñ Mamadou Juxaani nag boo ko waxee ci biir Touba dañ fa am ci mu nekk ministre de l'Intérieur waaye diaspora di taalibe jàppale waa kuréel donc wax nañ ma na nga ko santal gërëmal ko ndax jàppale ma mën a gën leen nuyu bu baax Moustapha Tall sëriñ bi day kenn ci yow Moustapha léppam nga Sëriñ Touba waaye nag mu nangoo liggéey di taalibe Sëriñ Touba li ko jëmee waaye njabootu sëñ Bamba gi bu ñu xewlee boo ngay sa gis ko moom it ñëw na Adama Sarr meeru Kër Massar wax nañu ñëw na waaye Madior Fall sëriñ bi Madior Fall dafay yow ngay ko ngeen bokk lu bari waaye nag moom léppam Sëriñ Touba sëriñ bi moo leen nga téye Madior moo tax moom itam ñëw na ñu ngi ci kaw tur bi Cheikh Moussa Camara moom itam ñëw na àndante ak délégation bu am solo wu si sëriñ léegi mën ngaa dem ci kër yi dafa naa tur nekk yi waaw Abdourahmane Diouf direction li urbanisme moom itam ñëw na délégation wilaya nationale Serigne Gane Sall di waa kër Serigne Abdourahmane moom Serigne Cheikh Gaynde Fatma sa baay ba ñooñu ñëw nañu Moustapha Touré doomu Alaaji Cheikhou Touré bu géej gi neew ak Mbaye Touré rakam ñoom itam ñëw nañu les présidents Madigas Moussa xam ngeen sëriñ bi ak julli moo tax sëriñ bi bi ma woo léegi sama yaram daw na lool sama li ko julli jaral moom rek la ko julli jaral moo tax sëriñ bi mu ne nañ julli ji di ñëw nee bu ñu dikkee nag ba fajar nu yeggale bisimilah Mbacke ko sa maam rafaatale ñu maa faat waxtu walu la bisimilah délégation de l'enseignement de Dakar ñëw na ñoom itam ñu ngi ci kaw tribune bi colonel Issa Ndiaye di ku baax di mbokk di doom di taalibe moom it ñëw na ak colonel Meyssa Seye moom it tubaarkàlla di doom ci sëriñ bi di lépp waaye di taalibe moom it ñëw na mi ngi ni la toog kon danoo bëgg a dëkkante waxtaan wi soxna say Baara Mbakke soxna Ndeye Mbakke moom sëñ Modou Fall Xali ak soxna
soxna say ñoom itam teew nañ fi moo tax nag bu ko defee ñu mën a jëkkante waxtaan bi sëñ Ibrahima Madior damaa bëgg ñu ko bàyyi Louga ndax danaa yegg dem kuréel bi ñaar yaa koy ñaari junni Dakar yàgg naa ñoom yaa ko sos bismillah. jërëjëf El Hadj Abdoulaye Mbaye waaw directeur bopp mi ngi fi sëñ Abdou Latif Diène bokk ci njabootu sëñ Issa Diène ñëw na waaye peex ñaari guddi Dakar dañ nga Fama Sanamaas keroog Seydou Fële moo nu génne ak Balla Mbengue ak Baye Dégg gi ñu doon daayu naa ci jàkka yi ca démb mooy fi El Hadj Ibou Sakho daan waxtaan ñu woon ni fii bu la fi jàkk ci xas mooy luy sànni ñii di ànd ban bi ci xam Dakar géographiquement ñu yóbbu nu booba à l'époque sëriñ bi pour naan commandant de brigade bi Baba Diallo fu nekk commandant de corps urbain bi ñu ramassé yóbbu ni bureau mu ni policier yi ñu génn mu ni yéen qu'est-ce qui se passe man ko ñun ñooy jàng xasida foofu pare ajjuma ci jàkk ji mu ne loolu tax ñu ni leen man ko am génn ndekete moom teel bi si mu def moom sëñ moom soxla moom moom tàmbul jàng kon kenn yéema ko bàyyi ñu gaa ngi nii ku xam kenn yëpp xam géographie bi dama dem dëkk bëy yaa ngi dem sànni ñeen ca fruit yi sëñ Tuubaa fu mu ne dara fa def fruit yi nga jóge fa wàcc Batel Dia luy ba bi engrais Émile Badiane fii ñu jaayee ooy bu soobee bi damaa def jaay jiitu moom mbéy mi ba gën a ko mucc Dakar nga xam chaque jour milliard jënd fa mooy luy sànni ñeen ak Émile Badiane mooy jàkk ci ñeen fi Allah jëm saako dara tax foofu pare milliard bi fi ñeen dañ laa jox sa grammage ñëw 30 minutes nit ñëwaat xam nga sëñ Tuubaa fu mu ne waaye ni Cheikh Ibrahima foofu leen jàmmante waaye bii yëpp dafa am nit ci Cheikh Ibrahima loolu kenn du ko njabootu ñëpp ca bàyyi jugaa bi nii moom ala ñam bi tudd bi léegi daal ko waa ji nuyu sëriñ bu baax sëñ Moustapha Dakar bi sama xaymam dafa yàgg lool dem naa ba tooke gaar seeti fekk dañuy ñëw Paris Cheikhouna rakkam sëñ bi xaadar jàpp ci loxoom ci loxo Cheikhouna ni ko ñu sëñ Moustapha dimbali Cheikhouna nii ku yàgg sëb sëñ la waaw sëñ man Thierno ñu ngi leen nuyu bu baax wax naa ko barki dégg confiance bi sëñ Moustapha am ci yow ba jox la Dakar lu ma ta bàyyi xel boobu sax nag ñun ñii ñëpp ñoo fa nekk ñoo kii toog ni sëñ Mbaye Ndiaye mii sëñ Mbaye moom ak kenn ku ne xam ne digganteem sëñ Bassirou tey xalifa la boo ko fekkee ca màggalam ga day màggalam màggalu guy mi ne maa màgg dara ko mi ngi nii toog ñu ngi nuyu nag kii fi toog yëpp monsieur le ministre Babacar xam ñëpp doo xam ñëpp waaye ñu faw nit ñi daal la xam ndax rôle bi nga joué daal rôle politique géopolitique Sénégal ñu ngi leen nuyu baax di nuyu baax le maire Adama Sarr Kër Massar peex ku jërë xam ne ku baax moo duggee léegi dafa jógee waaye sax xaaj sëñ Xaadim Mbàkke maa ngi koy nuyu baax jël Mbàkke sëñ bàyyi ñu ko dañ la jox kàddu parce que bu fa nekkee di wax Ndakaaru ngi nii toog mu di Mbàkke nii dafa jógee Bawol indi fukki kaar ak ñaar mu ngi ne la toog gars yi nag Bawol ma ne de ak ñoom Kalsaan ñii ñoom Taale gi ñoom Njaga ñii nga xam toorkal la démb la ñoon ak ñoom kon nag kàddu gi ala njëg ngi kenn du ko fàtte teextu dina ko lii waaw ndeysaan Mame Mbaye Guèye bu ma gis sama xel dem Serigne Mbacke Soxna Lo moom ku bëgg Serigne Mbacke Soxna waaye ñi waaw Baye Ndiaga Baye Ndiouga kon nag li Mame Mbaye moo koy ubbi ci xasida waaw sëriñ bi ñu bëgg laa leeral tuuti ci jëm ji toog di Pape Fall Amity ak Mamadou Ndiaye mi toog sëtu Cheikh Ibrahima Sarr ci saaka mi nga xam ni li Serigne Touba wax maa moom wax ko ñu bari noo ngi lay seereel ni mi ngi fii ci Ndakaaru waaye Touba la yendu fa lay fanaan
lu ma am sax di ko séddale Pape Fall ami biti Mbàkke Bawol la ko yóbbu ñay jàng ca Mbàkke ca département Mbàkke te am lijaasa yëpp gàddu na leen lépp Mbàkke noo ngi la koy doole dégg bu baax a baax ron sëriñ sañu xool bu ko tax a marché guerre moom murid sadiq léegi bismillah laylatil jumaati lañ ko tabal bu lëndëm noon yana ko lambal fi laylatil jumaati lañ ko tabal ci néeg bu lëndëm noon yana ko lambal mu lamb daj ay gobar ay rabbu ñu tëj ko foofee dem mu des ak rabbu mu daal di jublu xibla daal di kabar me na kara mu la sujjoot ngir tartar bu lëndëm noon yana ko lambal fii laylatil jumaati lañ ko tambal ci néeg bu lëndëm noon yana ko lambal mu lamb daj ay ko barak ay rabb ñu tëj ko foofee dem mu des fak rabb mu dal di jublu xibla kabar nee na keroog mu la sujjoot ngir tartar nekkul naanu ci leeri yàlla ko kaneenu am na fi yaari guddi nekkul naanu lu dul ci leeri yàlla ko kaneenu nee na keroog gis na fa sunu Maam Jaara mu di ko ñaax te di ko dolli daara nee na keroog gis na Rasulullah bu dey ko noon deefu ko xam billahi nee na keroog Jibrilu Mikaa'ilu kasaaka Asraa'ilu ñëw nañ fa ngir bëgg a alak nasraani ci xeeti halkane mahamiraani ne la taxoon Seex Bamba na ca way wa afawtu anhum loola day na xarwa ذلك المبيت وذلك الأمير والسبوت تار إلى الجهاد بالأرماء النفسي ولكن سبأ للماء إذا ذكرت ذلك المبيت وذلك الأمير والسبوت تار إلى الجهاد بالأرماء النفسي ولكن سبأ للماء sandarma bu tudd Ibra bint Gey ngir war ma dama ko boole ko sandarma bu tudd Ibra bint Gey ngir war ma Bamba woo ko boole ko sandarma bu tudd Ibra bint Gey ngir war ma mu boole ko soxnaam su tudd Ana Fay mu di ko toggal yàlla xëy ko fay isa sakartu ذلك المبيت وذلك الأمر وسموتا jërëjëf sëñ bi bismillah léegi nag Serigne Khadim Lo yegg si na Pa Abdourahmane nga xam ni tey timis jii ni julli ak gee ku yaakaar sëñ Bamba sa xol set na Cheikh Amadou Mountakha lambutuwul li tax indi la yaa sama ju baax ji li ngeen jëlee ci seen maam sëñ Ndaam Abdourahmane nga xam ne benn murit mënu ko fay ngir lim nu war won nga nu ko tey loo xool yi seet na buy ñu ngi lay ñaanal Cheikh Mourtala sa maam ju baax ja doy loo woon la teg la ci wetam fii ci géejawaay mu jël lépp teg sa loxo bañ yegg si tey loolu yàlla bu def yàlla may déwén benn ñu bu baax
asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. bokki jullit yi, bokki taalibe yi, bokki kilifa yu tedd yi toog ci suñu gannaaw di njabootu Serigne Touba ñi fi jaaroon te di ko fàttaliku. yéen ñëpp ñu ngi leen di nuyu te di leen siyaare te di leen sant te di leen jaajëfal te di leen massawu coona yi nga xam ne jànkuwante nañ ko ci ñaari fan yi nga xamee ne ñu ngi koy màggal yaari guddi yi Serigne Touba fanaanoon Ndakaaru. tey jii nag teew nañ fii ci kanam Serigne Mame Thierno moom Cheikh Mouhamadou Mountakha ngir fàttaliku yaari guddi yi maamam fanaanoon fii ci Ndakaaru. tàmbali ko woon a màggal démb njabootuk maam Cheikh Ibrahima Fall Babul Mouridina teewoon tey jii mu teew fi moo bokkam yu baax yii ñi di ko ñaanal mu yàgg fi lool te wér. ñaan googu nag ñu di ko tàmbalee ci way juróom wu màgg wu tedd wu sell woo wii nga xam ne mbootum Serigne Touba mu dëxañu woon mii moo ko feeñal di yaari guddi yu Ndakaaru. gaar bi muur la amul muur bi ta wàcc cëru sayti Mouhamadou Mountakha la mu dénk ko sëñ Mame Thierno. kon yaari guddi yooyu yi nag sëriñ bi jaaroon fi dund fi ay coono yu tar yoo xamee ne yàlla suñu borom tabaraka wa taala rek moo taxoon diine lislaam rek moo taxoon ram xeetu Muhammad alayhi salaatu wasalaam rek moo taxoon. kon ñun ñi nga xamee ne dañoo ñëw di ko màggal si képp koo xamee ne daje nga fekk benn gàllankoor mbaa nga daje fekk benn coono mbaa nga daje fekk benn metti mbaa nga daje fekk ab xiif mbaa nga daje fekk aw mar na nga bàyyi xel ne suñu borom sédd na la ci yaari guddi yi. ndax sëriñ bi day diir liñ fi ne dégg ngeen mu ne lépp naan lu dul ci leeri yàlla loola kooko neenu laaj boobu bi ko soxna Ana Faye toggaloon weesu wut sëpp ca baaraamam dolliwu ca dara sëpp ca baaraamam rek la def ngir war naa teraanga giñ ko teral te teraanga kenn du ko delloo. kon fàttaliku googu nag ñun ñëpp dañ cee war a jariñoo. sëriñ bi njabootam bu tedd kii teew fii ak njabootu xaalamam di fi teewoon démb seen teewaay fii ci jataay bii day fàttali li fa seen ñaari maam yi doon dunda rek muy dundin wu tiis dundin wu tar dundin wu metti woo xam ne wu mënoon a ñàkk la ci biir ak ci biti. ndax am na ay sabab yu teewoon yu ko mënoon a ñàkkal waaye Serigne Touba radiyallahu taala anhu wa nafaana bi kulliyatihi fitam ba ak jomam ja ak njàmbaaram ga ak wóoloo nga yàlla may na ko lu ne. coono yooyu yi mu fi dund yëpp mënoon na koo bañ a dund ndax nasaraan bi kat keroog ba ñu yendoo jeewal bu dëppoon duñ ko topp ndax wan noonu la leen lu tax ba dëppoon ñibbi Mbàkke duñ ko topp. keroog bi mu ñëwee fii ay sabab yu bari feeñ na fi yoo xam ne yu saahir la ak yu baatin yoo xam ne yu ci ne mënoon na koo teree dem ndax njabootu lébu gii teewoon fii ci kaw léegi muy njabootu sëñ Ibra Binta Tegey Mbeng kat bi seeni maam dajee waxtaan ci ngoonu alxamis gi fi sëriñ bi wàcce waxtaan ak nasaraan yi ci biir guddi gi bañ nangu leen koo dox bu bët setee keroog bañ ko andi bañ ko dugalee ci penc bi ca dem lañ jëkk a def muy bépp xam-xam bu ñu am buy gëlëm loo nit def nañ ko ngir gëlëmal tubaab suul ko ca buntu kër ga. ba ñu ko suulee ba dem ba ñëw moom mais di sëñ Ibra Binta Tegey Mbeng di Sëriñ Tuubaa woon ne ko loolu lii ngeen def dem leen ngeen dindi ko ndax bu ngeen ko dindiwut duma mën a dem te man duma kuy toog kuy dem laa
moo tax ba mu fa ñëwee fajar yéen ñu wu fa ca gaal ga la yem ko dindee laata ñu agsiwaat fi sëñ bi ndawal tubaab bi teew te amoon nañ yàqin ñoom lébu yu ci ne li feeg dindi wuñ ko tubaab bi dañuy fàtte ne ku tudd Ahmadou Bamba amoon na ñi xam-xam-xamu biir xam nañ li may wax dañ koy fàtte waaye mu ne leen man bu ma koy toog te lii ngeen def li feeg dañ tubaab bi dindi kon faaw ngeen dindi ko ndax ñu mën a ñëw nga fàttali ko la mu daj ca guddi ga ko jiitu guddi gi ko jiitu li mu ci daj ci ay coono ak i natt xëy ñu am pexe mu ko mën a tee dem ña def pexe moom mu ne leen dindi leen ko keroog ba mu demee ca pooru Ndakaaru fekk na fa ab làppato bu yàlla sol xam-xam muy ab dokeer suñ borom xamal ko ne ko kee di dem boo ko laalee duutu dem ba mu dëgëralee ay tànkam guddi ko sëriñ bi baral ak jéego ba mujj ko mën a laal te moom amoon na yàqin ci nag bu laalee sëriñ bi duutu dem waaye sëriñ bi lu dul dem booba dama ko gënal jàngal xasida wa abqalal ilahu fi qulubi man tasabbabu fi naqlihi saaka saman ixraajuhu ila biladi naaiya wa naada fiha fawqa samhi saariya juróom-ñetti bay jëmm ju ci xasida ga tàmbalee wa rakaboo yowmal xamiisi minha ila ndakaari summa qaabu hanha ñetti li nafa interprète bi nga xamee ne defoon na ay pexe ba binduloo sëriñ bi ngir mu ñaan appel bu attewaat ba sëriñ bi nee na bind naa ngir mu attewaat na waaye kaddu asamaan ñëw dal ci sama kaw ma xotti mboolem la ma bindoon summa mahal qadimu maa qad kataba summa lahu xawtiba sama big tuba ma nga ca jeexiloo talu xasida mu ne mboolem la ma bindoon mu wér ma ni lii ma bind su ma ko dugalee du ma dem dañ may jàppalaat beneen atte te keroog bi du dem dema nga ko gënal gis ngeen ni muy méttee ci ñun noonu lay méttee ci sëñ Tuuba waaye ngor jom fit wuuru yàlla jëfandikoo wut wilaaya bu jëfandikoo woon wilaaya du dem de jëfandikoo wu ko de ndax bu ko jëfandikoo woon duñ ko mën a yóbbu waaye gaañ lii moom mën nañ ko teel rek ngor fit jom wuuru yàlla mën nañ ko teel rek keroog ba mu ñibbisee ñëpp ne Ahmadou Bamba ñibbisi na bàjjanam ne Ahmadou Bamba ma ma xamoon doon Mouhamad Anta Sali ak Mariama Bousso fitam ko jomam ko ngoram ko wóolam ko yàlla may na ko daal lépp lu mën a am tudd fa lenn bàtt tudd fa lenn wilaaya kon buñ taxawee di ko fàttalikuwaat tey jii kenn ku ne ci ñun war naa jëriñu ci fàttaliku góor gi kenn ku ne ci ñun war naa jëriñu ci fàttaliku góor gi ndax fàttaliku góor gi lam ci dundoon ci ay tar-tar ak i metti ñaar téeméer ak juróom-ñett fukk ak juróom di suuratul Baqara yoo xam ne yëpp benn bu ci nekk nattu bi yonantu la wàññi kaamil attanu ko buñ ko ko tegee ba kanam rot ñu wàccee ndaw ko ci génn guddi ci seen saa te saa su waxtu wa delsee dañ koy ful dañ koy multiplier 285 multiplié par 285 saa su waxtu ba jëm seel noonu lañ koy multiplié ba méttit yi ak tartar yi moo tax bis ci njëriñ dox na ci barrière bi mbooloo ñu di ko biiw ba mu jàgg am ku yuuxu ne ko Mbàkke yàlla nañ fi yàgg mu ne gees xool ko bu baax ne ko bëgg nga ma de waaye yërëm mooma gaañu loolu war nañ koy bàyyi xel waaw lu tax duñu yërëm sëriñ bi
niñ ko bëggee kenn mënu koo xam waaye yërëmuñ ko lu mat di bàyyi xel mu ne ko bëgg nga ma de waaye yërëmoo ma ndax lu mu ko bëggee njariñam rek bu fa yàggee mu jariñu rek mu ne ko boo xamoon li may daj doo ma ñaanal li nga may ñaanal kon nañ ñaan nekk li mu bëgg tamel ni mu bëgg looloo tax njabootam gii teew fi dalal suñuy xel yokk suñu fit dolli ñu njàmbaar ak teg ci yoon fii ñu toog bii li fi sëriñ bi wax ñun ñëpp dégg nañ ko loolu képp leen fi andi ñu nekk fi diir bii ñu fi nekk kon ñun bokki taalibe yi nañu xool ci suñu sang sii buñ ci xoolee defaru danañu yomb lool jaxasoo gi ñuy jaxasoo ñoom ak jëflante gi ñuy jëflanteeg ñoom dañ leen cee war di roy buñ ñeenti du roykat jaxasoo gi du jariñ dara kon fàttaliku guddi gii ak guddi gu ko jiitu kenn ku ne ci ñoom boo fi jógee bala nga fee dellusiwaat déwén war nga cee jële ak yokkute ci sa digganteeg Serigne Touba loolu mooy dëgg-dëgg solo fàttaliku bi Serigne bi nag ñu ngi lay seereloo yitte ak pëstéef te yow seereloo ko Seex Mouhamadou Mountakha ci bokki taalibe yi ñu àndal liggéey di ko seereloo sa bokk yii waaye nag di wax ne ñun ñi ko doon màggal de lañ bëggoon am nañ ko nit ñi xam ko te jàpp ko rek bañ koy door te kenn xamu ko dama daa wax ne di fàttali garab ga mu ne woon ca njëriñ fii lañ ma jëkk a joxe meññatum àjjana sëñ Mbaye Sarr suñu yëree wërale ko garab bi mu ne ko Babacar Sarr man ma toll na yow sa naw la yëpp teew bu futti bu def yaramu neen mu ne ko Mbàkke man garab bu ñuy wàcce meññatum àjjana dinaa ko wóodu ndax ma yekk ci mu ne ko jar na ko de waa xalaat leen te xalamaat guddi yii mu fi fanaan mais ataani yoo xam suñu ba samaan mu ne ci aw naqar laa yéegee dem naa galwaa la ko ci yàlla yi séddi nu mu toll ndegam ci aw naqar lay yéege bis bu gën a nekk fay ga gën a yokk moom ci moom mu ne ko yaag borom saam ci ay bànneex ngeen di yéege man nag ciw naqar lay yéege kon guddi yii coono bi mu fi daj ak tiis bi mu fi daj lu ko ci yàlla fay loolu la sëñ Mouhamadou Mountakha bëgg ñu jariñ ci tax mu woo masal ñu taawal bii wa aleykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh tubaarkalla yaram yëpp daw na jëwriñ li taxoon ñu jiital la nga ànd ko njaboot gii di liggéey sëriñ bi jaajëfal na leen jaajëfal nag mooy jël boppam boole ko yéen kon wax ji rafet na lool ñu wax ni sëriñ Saliou Fall moom sëñ Modou Moussa Fall ñëw na fi ñu ngi koy siyaare bu baax te di ko nuyu rafetlu bu baax teewaayu ministre Isma Dioum ndax dafa bokk ci yoon wi ba pare nag teewal président de la république ca kanam tuuti daanu ci del si léegi nag dañuy bëgg a yëkkati kàddu gi jox ko kii nga xam ni sëriñ bi junj na ko léegi bi sëriñ bi dem ni mu mittee waaye bi bato bi bi sëriñ bi ñibbisee rek ba bato bi costé ñu ni tag bunt yu bukkul dara bukkul maam Cheikh Anta sa maam taxaw te mbooloo ma képp suñu ko jox mu taxaw rek xam na bunt bi di ko xool ba bu njaaj commandant bi di tëral génn taxaw ñu wéy na Cheikh
te nattuy Serigne Touba yu tar ya mu dëkke woon ca biir noonu islam yi fi tax tey nu laq ndam ku jooy ngir xalam tartar ya war ngir dayob jëmam mu def kenn koog teggil na réew mépp ak lëndëm ku jooy ngir xalam tartar ya war ngir dayob jëmam mu def kenn koog teggil na réew mépp ak lëndëm la jaar tund jeewal aw Louga ak Ndar ba wàcc fii lu dul yaari guddeem yi la yéem wax ko ci taram sëriñ ko so jaajëf Mbàkke bis bii nga jàpp doy na ab soññe ngir lislaam ku mel nii amul kemam ba muy bàyyi koo Ndar ñëw Dakar yaari guddi yam fi am tar na tar goo xam ni mbir yooyu jar na lëm la Seex Bamba daj ciw tiis ca biir nooni diine yam te seeloon ñu koy teg lor ya ngir yóbbu aw fitam mu dërloo boroomam fab yeneen bii di ab sangam ba jaar fii mu jaar mboolem ca biir noonu yi am ca ndam ba muy bàyyi koo Ndar ne waxaw jurga lañ ko jox ci tàngoor wu ànd ak koor la wàccaale fa jomam ginnaaw takkusaan lañ nangu kaamil ba woo ko jëm fa néeg boobu xataayam xet ga rek doy na ak gonam te muy néeg bu xat lëndëm xetam gaa ki jan-janam nu waajal ko ciw tàngoor ba ma rat bi yëpp dañoo summi ay dàllam rocci kaalaan ba woo ko jëm ca néeg boobu mën a kàbbar rukoo foo ne diis mu jam dañoo summi ay dàllam rocci kaalaan ga woo ko jëm ca néeg boobu mën a kàbbar rukoo foo ne diis mu jam jaara ngir dooleel ko ci ñaax yi loolu li gëm mu muñ bu seen liy sant boolee joyal ngërëm boromam la muy tartar newul xuuba laq ndam ne wallahi penkook soowu yaa ëpp ñëpp jom te yaa ëpp ngor jàmbaar ga yaa sédd ñëpp ndam ne wallahi penkook soowu yaa ëpp ñëpp jom te yaa ëpp ngor jàmbaar ga yaa sédd ñëpp ndam ne wallahi penkook soowu yaa ëpp ñëpp jom te yaa ëpp ngor jàmbaar ga yaa sédd ñëpp ndam jumaa jàngi nii day seede jëf Seyxuna al Xadim la buur yàlla lëggéeyloo nga xëy jox ko ay ngërëm jumaa jàngi nii day seede jëf Seyxuna al Xadim la buur yàlla lëggéeyloo nga xëy jox ko ay ngërëm ca biir xol ba fa mu doon sonne alxaaji Mbàkke yum Sëriñ Bamba taaral jumaa ji la ñëpp yéem ba ñu yéemu fa milliard ne Seex Bamba ak bëggam walaa joon ba kat saa doon ba ngi baa mu jël jëmam sabu diine kuutaayam bu rëy giiru dolli ngëm doxiinam ci ay sangam yowee may na koy ngërëm la Seex Bamba doon suuxat ci ay coono meñ jamooy diine réew maa ngi ku ne nodd ci ëtt sëriñ baari islam ne yàlla na am téeméer dundug yetti téeméer door déwén Mbàkke am nga ndam sëriñ Muntaxa jàmbaari islam ne yàlla na am dundug yetti téeméer door sëriñ Moustapha Akram ma dey mbay mu way ku am manoo rek joloore maam ja yàpp ñëpp ndam ci sa càkkutéef laarat ne way yi ku deeti jëm jumaa julli santal yàlla taali kii nu am mile Moustapha sëñ Muntaxa Mbàkke yaa ko xam dara ngay sëriñ Tuubaa bu baax mii ka ma diggam sëriñ ko so jaajëf yow sa jëf Mbàkke mën la neen nde Cerno demoon Ndar Cerno mi yàlla na def bégam nu ñaan yàlla aajoy waaju teew fii ci biir xolam bu delloo boromam yàlla na fañ loola dig bëggam wasalaamu aleykum wa rahmatullah Cheikh Moustapha Mbàkke jërëjëf Mbàkke tubaarkàlla am na solo ñu bokk déglu nag sëñ Moussa Abdou Karam Mbàkke kenn ku ne teex ni ko rek sëñ Afe maamam ak sëñ Gaawaat duñu woon ñaar kenn lañu sëñ Afe moo daan jiite sëriñ Tuubaa ci njëriñ Afe doxal ca kanam déglu nañ ko ba tey kon nag bu sëñ Muntaxa amee confiance ci yow ba ñu la yónni déema ca rab yi seen diggante ca saa yi xam ca baa nga xam ne ko waaye xam na ko ci saa yi mbàkk ñu ñaan yàgg loolu caat bismillah asalaamaaleykum wa rahmatullah wa rahmatullahi wa barakatuh imam sëñ Xaadim Lo ñi ngi lay nuyu di la ko jottali sëñ Basiru Lo mu sëñ Moustapha Lo ndax kër boo ca duggee da ngay nuyu borom kër ga kër gii nag dëgg la kër yàlla la waaye gannaaw sëriñ bi yow la ko dégg ko sëñ Basiru Lo nuyoo sëriñ bi buñ koy yëkkati ndax def nga ñaan na ci yow rek nag loo nee na nga jàllaleel nu ko mbooleem taaliba yëpp nag waaye gannaaw barab bii daa awriñ jëwriñ dafa am jëwriñ nag nga nag ala ay
mu yor kàddu sëriñ bi fii ci Ndakaaru ak la ko wër waaw moom dafa mel na dafa génn nag ndax xam nga màggalu Masamba tey suba la ñu ngi koy wax loolu laa dégg kon nag bisimilah ñee na jotaay bu toll nii bu koy defal Sëriñ Tuuba boo ci teewee day mel ni sëriñ bi ci boppam mënoon naa bañ a yebal kenn nee na yow day sëñ Xaadim Lo yebal ku lóot fii maanaam sëñ Basiru nag laa jubloo wax waaye gannaaw yaay kuutaayam nag ñu jaarloo ko ci yow rek di nuyu itam waa kuréel gi nga xam ni ñoo tàmbali woon lii di ci nem nabi ba tey jii kon nag bu yàlla dogalee sëriñ Maam Cerno Mbàkke moom sëriñ Muntaxa Jóob nii lépp nag ñeew ko ci wetam dana rafet sëñ buy wax ni waaw góor yéen day li ngeen jàpp lu dëgër ndax ñun ñii lu ñu fii ñëw dañ fii ñëwoon ngir bis tàpp woon ko waaye nag du def dara ci waxu na ca